mbokk yi ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen ci xasida goo xam ne sëriñ bi ci boppam moo nu ciy nettali yoon wi fi mu jaaroon bi muy dem ci liggéeyam bu mag boobu nga xam ne moom loolu liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xasida Ahanzanil Bakhi shaytaan. mbokk yi dafay xasida gu yéeme goo xam ne sëriñ bi daf cee tàmbalee waxin wu yéeme waaye moo nu waxal boppam béréb bu mu jaar bu ci nekk nga xam ne tudd na jëmi béréb ba te béréb yooyu dafa nekk histoire yoo xam ne yu yéeme la ci liggéeyub sëriñ bi ci tukkee géej gi. sëriñ bi dafa tàmbalee wax a'uudu billahi min ash-shaytaani nga xam ne ba muy tàmbalee Ahanzanil Bakhi min ash-shaytaan nga xam ne xasidaam googu dafa tàmbalee ci bi mu musloo seytaane ba noppi nag dafa wax ne Ahanzanil Bakhi min ash-shaytaan inda mamarriya wa fil awtaan dafa wax ne yàlla mi nga xam ne mooy aji des musal na ma ci seytaane ca sama jaaruwaay ya muy yoon yim jaar ak ci samay dëkkuwaay samay dëkkaale nga xam ne kon yoon wi mu jaar yépp yàllaa ko ci muccal ci seytaane waaye dëkk yépp it yàllaa ko ci muccal ci seytaane lu tax mu ne ibadati ibtadatu bismillahi wa huwa kafaani dawil malaahi mu ne kat ci turu yàlla lay tàmbalee sama jaamu yàlla sama borom te loola yàlla moomu nag moom ma fegal ña nga xam ne ñooy boroomi po te mooy yëfar yi daal di tàmbali wax ne wajjahtu kulla alhamdi wa shakur li maliki rahmani wa shakur jëmale naa yépp cant muy cantuk làmmiñ ak cantuk cër ak saxaluk cant ci al maliki rahim muy yàlla mi buur di aji yërëm ku ko soob tey mu ne wa shakur te yayoo cant ga nag moom yàlla suñu borom mu sax dakk mu daal di tàmbali nag ne dakka rahimu bin nabi rajimi wa alihi wa sahbihi nujum mu ne rey na rendi na kan moo rey kan moo rendi rahimu yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko soob rajimi samay seytaane man amatuma seytaane man Serigne Touba amatuma kan tëkku man Serigne Touba lu tax yàllaa ko rey ci darajey kan bin nabi wa alihi wa sahbihi nujum ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ñoñ yonente bi alayhi salatu wasalam ak i saxaabaam yeddi biddiw kon nga xam ne sëñ bi moom amatul seytaane mi war a yàqal nit nee na yàlla rendi na ko rey na ko ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tudd première étape bi nga xam ne nag mooy njëlbeenu dajeb sëriñ bi ak nasaraan xam nga li ñuy wax ne sëriñ bi jeewal la dajeeg tubaab bi waaye dégg nga moom dake nee na falaa tàggoog ñoom billahi faaraqtu nasara jeewali wa gayrihim xat an bila tanawuli sëriñ bi dafa wax ne tàggaloo na maag nasaraan bi ca jeewal ci lu dul may jël ay gànnaay nga xam ne bu dee fële dafa wax ne ayee sa mini laa inde jeewali fii nag mu ne billahi faaraqtu nasara jeewali wa gayrihi xat an bila tanawuli iblis day dugg ci biir kon tàggoo na maag nasaraan bi ca jeewal ci lu dog ci lu dul may jël ay gànnaay kon ñoom yoroon nañ ay gànnaay di ma songu waaye man not naa leen te yoruma gànnaay nga xam ne bu ko sooboon kon jël bennu sëriñ bi bu ko sooboon jëmmi tukki bi mënoon naa yem ca jeewal loolu sax am na fu ko sëñ Musaa Ka wala fa la wax ne masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ci joy sachin ñu won ko fa lay xaloo xew ba dem Tuuba ne mënoon naa wàññi koo foofa waaye kon daam yi mu am boole geloo lay Sëriñ Tuuba kon day mel ni bu ko neexoon foofa dafay wàññi ko kon moo tuddal boppam étape bu njëkk boobu di jeewal nga xam ne tubaab yi ñoo ko fa jël si woon ànd ak 250 SPI ci 4000 cartouches ak ka jiitee woon yëf ya di lekk leer waaye mu ne nag giñ naa ci yàlla tàggoon na ma ak nasaraan ca jeewal kon bi muy ànd ak ñoom di woy lu xew moom nee na tàggoon na ma ak ñoom billaahi la wax keroog ba mu lalee